toll nga diggante bu tiis xam ne alkooj sës wala ñàkk lu rëy wala gaañu nga woo ko bu cheikh mateef cheikh dana la wallu waaye lu ndaw luy yàqu wala fakkatal wala yu mel noonu nit ñi naan cheikh du bérébu woo cheikh ndax lu mel noonu jëru ko jërul woote ndax sëriñ si daañu wuyu ku leen woo waaye bëgg nañ ku leen di woo ci lu ko mat foofu la nga fa war a wax mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ni alquran wax alladina ida asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salatu min rabbihim wa rahmatun ulaika hum muhtaduna sëñ bi wax na ci masalikul jinaan wuuteeg awliya yi ci xet li ak wallu bu ñuy wallu ñi ñu yaakaar ba àgg sax ci sëriñ bi nga xam ne mënulaa wallu kàttanam ci yàlla àggul ci xet li ku ko sori wala keneen waaye bu fekkee ne ki aju ci moom rek moom aju na ci moom bu dëgër te rafetal na njortam suñu borom ci boppam moo koy xet li ci barkeb kooku ndax am na ci awliya yi ñoo xam ne dara du seen liggéey lu dul suñu borom dafa bëgg la xotti sutura am na sëriñ soo xam ne dañuy woote ne sëriñ lañu ba ami taalibe te ajuñu ko ci kaw sëriñ bu mat sëriñ lu dul ñoom seen jëmmi bopp ñu teg leen lu nekk ñooña boo leen woowee te mënuñoo wuyu yëguñu ko sax am na ay awliya yoo xam ne ay wàllu yu ne ci kaw suuf ñooy xett li jaam boobee woote ngir suturaal ka muy woo te rafet njot ci moom yowmal xiyaam rek nag lay feeñ waaye ci adduna fii suñu borom suturaal ba daanaka doo xam mënuloo fexe ba xam ak ñàkk ma xam bokk na ci li nga xam ne bokk na ci rafet njort ci taalibe bi dafa amoon benn sëriñ bu ñu daan soow lool ba mu doy waar mu bari ay taalibe lool ba jéggi dayo am nag benn murid maanaam koo xam ne murid sadiq la moo di fase na adduna jublu àllaaxira di seet nag ku ko mën a àggale ci yàlla mu dégg sëriñ boobu waaxu ba ak si fekk ko mu toog mu yoon moom xamal ko ne yàlla rek ko yëkkati te day tërbiye wu si di tarqiye wu si te ndigalam doo nga lay déglu mu dal di koy jox bopp yebal ko ca toole muy bay te sëriñ bi moom du dara moom nopp jaboot dem ca suñu borom waaye taalib bi moom gëm na mu nga ca naaj wa day liggéey rek guddeeg bëccëg du noppalu benn bis benn nitu yàlla bu doy waar génn àdduna ñu war koo wuutu ñaar ci awtaat yi di waxtaan ne moom day waay diw de jóginu fi dañoo war a tànn nag ci ab daal yi ku ko wuutu ñu ne nañu seet xol boo xam ne bii yàlla sax na ca dëgg te boolewul yàlla ak dara ñu visité dëkk ba yépp réew mépp taalibe boobee gën caa dëggu taalibe bu nga xam ne sëriñam du dara gën caa dëggu ñu daal di koy remplacer kooku sëriñ ba nga xam ne moom du dara taalibe bi daal di bokk ci ab daal yi kon bokk ci awliya yi naka noonu le Muhyiddin Ibn Arabi nettalee ne amoon na moom ci boppam Muhyiddin Ibn Arabi kay Cheikh Abdul Aziz Dabba bi nga xam ne ni mu ngi wëndeelu jiwit waaye yàlla ji ko àggale moom it mu dégg jëmm joo xam ne ak mu ne benn yoon la cay génn réew yépp dañuy ñëw dajaloo fi moom benn bis lay génn ci at mi bu génnee ñii laaj ñii ñaanlu ñii jébbalu ñii barkeelu ba mu agsee moom benn kii la ko laaj ne ko man day maa yee jooju ñu doon wax te sëñ Tuubaa ubbi woon ko naar yi inna allaha maana suñ borom a ngi ànd ak jaam yi lan mooy maanaam ànd googu ndax suñ borom dafa ànd ak nit ñi kon ci kaw suuf wala dafa nekk ca aras ànd ak nit ñi wala ànd gi day ànduk maanaa rek wala nan la demee sëriñ ba ne ko ànd gi day ànduk maanaa rek la da baax dal di xam ne waa ji day xamul yàlla mu daal di ko fa wëcc demati ba àgg ci beneen sëriñ boo xam ne noonu la siiwee noonu la ko nit ñi dikkale ba mu agsee ba nuyoo moom gis ko mu tàllal ay tànkam jubale penku mu ne kii de nga xam ne benn sart ci sarti orma ci lislaam xamu ko xamul dara du ma tax taxaw moom daal di dem ci beneen sëriñ
bi mu nuyoo moom bi mu daataan toog gis ko muy tafli mu jëm penku mu daal ne keneen beneen aji ñàkkite gi na ngi ci ku réere ormay l'islam kii de xamul dara daal di ko fa bàyyi nga gis ne kon ki nga xam ne suñu borom nar na koo gindi xawaayit yi mu am ak mandarga yi mu am ci dal di xàmmee ñi nga xam ne nit yàlla lañu dëgg ak ñi dul nit yàlla nga gis kooku ni mu wëree ba gis ba suñu borom xamal ko ne amul ci jaam ñii ngay wër kenn ku la mën a gindi dellul fa nga dëkkoon mu dellu di def nag tur yàlla wuñ ko jox bu ko yoree tuuti wacc ko ba benn bis mu génn ci jàkka gis genn góor gu yoru yat toog ci kanam ci keru si dem su ndaw gu sax ci buntu jàkka ji góor ga woo ko ci mbubam bi mu agsee mu ne ko dama la bëgg jox tur yàlla woo xam ne bu ko wacc mukk nag ma warlul ne doo ko wacc ma soog la koo jox mu warlul ko ne du ko wacc mu soog ko jox nee na tur yàlla bu xëyee di ko jàng bis bu nekk la ko war a def balay àggale tàkkusaan ba mu yàgg bu xëyee bu tisbaaree mu àggale ba mu yàgg balay naaj wee tàng mu àggale ba mu yàgg bu xëyee def ko ci suba si noonu la jàppoo ba nekk xutbul xaw nga gis ki nga xam ne dëggoom wóorul na te mu dem ci sëriñ boo xam ne du dara du sëriñ ni ko yàlla àggalee ci wóoluteem nga gis Cheikh Abdul Aziz Dabakh mi nga xam ne suñu borom xamal na ko donte jàngul xiyaas boo xam ne ci lay xiyaase nit ñi ba du fa perdre temps ba suñu borom xamal ko ne ko da ngaa war a dellu Seydina Xadir moo ko fekk kër ga mu dëkk